asalaamaaleykum wa rahmatullah ma dégtal leen waxtaan am solo woo xam ni ku nekkoon ci biir li ñuy tuddee alwahabiya wahabisme moo dem ba gëstu Muhammad ibnu Abdul Wahab mooy kan gis na looxee taqee deret ak na mbiram tilimee ci lu ñu ñaaw njort ci digganteem ak allemand yeeg anglais yi moo del si waat na xóotal ab gëstoom seeti tam bu baax la ko wahabi yi doon wax ni ko looloo tax nu war a wan ginnaaw sëriñ si bañ leen a jàppee ay jullit ba mu gëstoo yooye abyaat ak yooye xeetu waxin maanaa ya ka ñee jox ak maanaa ya ko ña ko wax jox ci la mujj nag doon wax kàddu yi xam naa dana gudd waaye naa ko def partie 1 ak partie 2 ku ko diglu tey gonek wahabi goo xam ni daanaka dañoo sol sa bopp ndax ñu ëpp étudiants yi lañ dem jàpp ji wala leen ay ahadis yoo xam ne dañ ko traduire en français wala anglais wala yoo xam ne ñoom seen firiinu bopp la ndax ñoom seen gisiinu bopp ci diine moom dañ koy aar bu baax a baax a baax constitué ko wax ne nag lu wuuteeg moom loola baaxul àgg nañ ci wax saxaaba bii daa juum wala saxaaba bii li mu wax njuumte la loolu moom ku xool fatwa yi di nga ko ci gis lu bare mooy interprétation ci diine seen basu bopp lañ wax ni moo validé moom lañ validé moo valide yi ci des yëpp faux la kon ñu déglu nag moom bi mu demee ba xam yooyu nax ak ban décision la mujjee jël loola nag ci biir mbooloo la ko doon wax te mbooloo moom am na ci koo xam ni ci waa dajj gi la bokk te ma nga fa woon bokkoon na sax ci ñi ko doon laaj ñuy ton wallahi lazim yàlla ma tiim ba li ngay joteeg mbokk yi lu seen problème wallahi yëguma ci dara. d'accord. léegi nii bi ma ak démb bi ma duggee nga commencé évoquer yenn mots ak mbokk yi nii ma xam ne peut-être xaw ngeen peut-être am réeroo léegi nag dañu ne nettali ci làmmiñu borom la dàq loolu wallahi looloo gën a tax sax ma yëg pour am ko leeral benn yoon xam position bu ma ciy jël. maa bëgg a xam ban position laa nekk. waaye. ok man sama position changé wul de man damaa posé ab question benn question laa posé. dama leen ne kan mooy Muhammad ibnu Abdul Wahab ñoom ñu takfir ma ne ma du ma jullit parce que dama leen ne kii de ngeen di jël comme référence parce que samedi soir da ngeen ko taf di ko waxtaanee di wax ni ku baax la te man ba ma demee def fi samay vérification damaa gis ni kii dafa rey ay sufiyanke parce que ñoom dañ kaa nangulul vision wam ci diine islam mu jàpp leen ay villages et des villages la rey ay xale yu ndaw ay pa ay soxna yu doon nàmpal ay soxna yu ëmb et cetera ñii la rey parce que ñoom nanguluñu ko mu ne leen nag bu fekkee ni yéen dañ leen di wax ni yéen ay waxaabiste ngeen ne doo leen ay waxaabiste ba pare samedi soir 22h ngeen taf seen affiche bind la waxaabisme naissance xawma lan apport dans le monde de l'islam di ko waxtaanee pendant 2 heures ça veut dire que vous êtes des waxaabistes ma ne nag man je veux juste des éclaircissements ñoom ñëpp ñu mere ma voilà lii moo indi cacophonie bi ngay dégg depuis mais man ba léegi si barki démb defe naa xaw ma démb wax naa fi léegi damay constitué wu nekk murid mais xam naa ne nekk murid du wax ko rek maanaam foog nga dem nga jébbalu foog nga dem nga jàngi xasaadi surtout nga jàng diine islam aussi parce que murid doo ne rek murid nga da ngaa jébbalu sa murid nga dafa naa ne boo nekkee murid yoonu Serigne Touba bi ñoom ñàkkuñu fayda ba naan yow da ngay ñëw rek nekk murid noonu déedéet da ngay dem nga jàngi te man nag sama jàng daa soriwul donc pour l'instant ni ma taxawee nii moo may arrangé c'est-à-dire kenn sasuma ma dem jàngi kenn sasuma dara pour l'instant mais li ma nekkoon nekk si laa ne ba léegi c'est-à-dire que man sunna bu leer laa yàgg dund man si laa juddu si laa màgg si laa yoroo yaa ngi dégg man xaw ma lan mooy waxaabiste dama dégg ngeen di wax xaala laa xaala rasul ma ne ñii man ak ñoom ñoo yem lu ñuy wax ma ñëw di tooñ ay jàmbur ay sëriñu jàmbur ay baayu jàmbur nekk fa di wax lu ma neex ba ma koy wax ngeen déggal ma yéen ñëpp nangul ma ko di ma wax axi fillah macha allah borom xam-xam ma téye archive yi di ko firi di ko expliquer léegi xaadimul quran nee na man jaahil laa ndax jànguma waruma wax ci diine
te pourtant ba may nekk ci daawa bi dama doon wax diine ngeen ma koy nangul mu naan leen wa shahida allahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alhurufi la yamutu abadan wa anna mawta allazi kana mutawajjah ilayhi fi qawlihi taala kullu nafsin zaiqatul mawt maha tawajjuh ilayhi ngeen ne waaw macha allah wax nga dëgg sëriñ bi nee na du dee waaw mu ñëw mu ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hazihi alhurufi sayyarahu allahu tabaraka wa taala fawqa al anbiya'i wal mursalin wallahu ala ma naqulu wakil sëriñ bi nee na yàlla yëkkati na ko teg ko ci kaw bépp yonent ngeen ne wax na dëgg waaw borom xam-xam macha allah mooy nappaate ndekete li ma doon wax yëpp ay caaxaan la ñoom ñoo ko firi nu mu leen neexee fii que dama am mémoire boo xam ni yàlla moo ma ko may te Serigne Saliou ñaanoon sama bopp ba ma mën am facilité di comprendre di absorber lépp maanaam lépp lu ma dégg ñaar ñetti yoon dama koy mokkal man noonu laa mel moo tax nag ma bëgg ñëw ànd ak ñii parce que ñii Ben Bachir Khalil Rahman mi Basiru bi ak jantu xaw ma lan ma suñu papa bi lu ñu wax dañ koy indil ay texte mu leer indiwul ñu ma PDF tafal ma ko benn feuille maanaam ay livre lañ may indil ne ma demal nga lire ko duñ ma ko yombalal de duñ ma jox page déedéet dañ may ne demal nga télécharger ko nga liiral ko sa bopp am na ko version française mi bu fekkee ni yow français nga gën a jàng lii laa doon sàkku ci yéen ba ma leen jegee lii laa bëggoon ñëw moon ci yéen pour tooñ dama ñëwoon ci yéen pour compléter sama ñàkk xam ci diine islam ba ma ñëwee ay kataba ngeen ma jàngal voilà donc nag man ba ma demee ba xam ne lii nii dafa tabaxul kër benn ñaar dama nekk di tooñ romb naa benn live boo xam ne ab mukallaf moo toog di jooy parce que dama doon expliquer lan mooy archive bu Paul Marty mukallaf dégg ma ñëw si live bi yuuxuma saaga ma ba noppi ma pare live bi di scroller romb beneen live muy jooy di wax sama tournée man dama kaa tooñ ma xam ni man dama nekk di tooñ dëggantaan ma commencé jël recul il y a 3 mois de ça dama ne man nekkatuma ci daawa bi kenn dégguma ci ñu ñoom ñii Freedom ñëw na ba benn live fu ma fekk xam sa moomeel defe naa la ma fekk ci live am mu ne ma dama lay bëgg a defal live spécial nga ñëw nga wax lan mooy waxaabis ma ne leen de man de ñii vraiment aw ma dara lu may wax lu bon ci ñoom man lu baax lañ ma wax lu baax lañ ma wan lu baax laay seede ci ñoom donc li ngay xaar ci man du ma la ko mën a jox Freedom ma ne ko nag bu fekkee ni da ngaa bëgg a dajji tamit tu es le bienvenu mun naa la yónnee ay page mun naa la yónnee ay livres et cetera yaa ngi dégg weekend bi passé dañ maa yónnee seeni live ne ma yónnee ma seen live ma ñëw si biir live bi fekk ngeen ñuy waxtaanee wahhabisme au lieu que ñu waxtaanee Muhammad ibnu Wahhab ibnu Abdul Wahhab pardon ñu def lan ñu nekk di waxtaanee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pendant au moins 1 heure ba ma nelaw ba ma yeewoo nag ma ne c'est dommage parce que dama bëggoon xam lan lañ doon waxtaanee ci moom ma dem 6 heures du matin ba 11 heures maa ngi lire ay livres ma dugg ci live yi gis imam kan ci live bu may nabu ma yéeg ma ne ko imam kan mooy Muhammad ibnu Abdul Wahhab mu ne ma xaw ma ko nii la ma wax ma ne ko man it xaw ma ko waaye démb da ngeen ko doon waxtaanee te baylo mi ngi woon foofu ma ne ko si li ma liir ci moom ab rayaate da doon rayaate raykatu nit la Abu Hafsa dégg ma def demande yéeg di ma ko jéem a leeral ne ma li ngay liir foo ko liiree ma jox ko référence yëpp livre yi ko bind yëpp mu ne ma waaw ñooñu ñoo bind ci moom mu nekk di wax ne non dañ kaa sosal Khalilu Rahman mii dégg wax ji yéeg ne ma El Hadj li nga liir noonu loolu la waa ji lii ak lii moom mu indi ay détails baylo yéeg changé wax ji ne moom dafa am divergence ci benn point ak Khalilu Rahman dafa bëgg a débattre ak moom man ma constitué wu ñu ne ma yow yaay modérateur bi ku ma ne nag yaay modérateur baylo bu waxee 5 minutes Khalilu Rahman day wax 5 minutes loolooy dëgg léegi nag ñu ne man dama faral Khalilu Rahman ñu ne man maa yàq débat bi et à partir de là ñu ne man kémit la ñu takfiir ma ñoom ñëpp waaw lii moo indi sama divergence ak ñoom waaye jusqu'à présent taxawuma ma ne tiijaan la taxawuma ne laayeen la taxawuma ma ne murid la démb laa ko wax démb fii laa si guddi laa ne léegi sax murid laa waaw léegi nag bu fekkee ni poser question kan mooy Muhammad ibnu Abdul Wahhab da lay génnee ci diine islam bugguñu ko leeral sous prétexte de quoi parce que waruñu wax ci moom c'est grave salaf lii laa jote ak ñoom voilà. waaw waxtaan wi moom jeexawul fii waaye war naa doon 3 ba 4 épisode waaye bu njëkk baa ngi noonu
soo ma toppee danaa la indil itam ñaareel bi fan la mujjee ak ñoom waaye daal ci gàttal moom dëgg mujjee naa feeñ